mbokk yi jërë ngeen jëf ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen jaajëfal di leen baalu àq di leen baal àq di nuyu suñu mbokk yi ñu bàyyi xel di ñu suivre saa su nekk rek bégte la ñu am suñu waree jàkkaarloog yéen ci chaîne bi ngeen tànn seen bopp muy Dakar People comme ni ñu ko defee à chaque fois di leen toppal làmb tey nag ñëw nañ fi nga xamante ne mooy Parcelles c'est fi un grand champion muy Alpha Mbeur ku ne xam ne moom dafa am bis bu rëy bu muy waaj macha allah muy le 11 janvier combat bi ngi dox ci diggante Thiatou Kaba ak ki nga xamante ne mooy Alpha Mbeur ndax Alpha Mbeur ku ko xam-xam ne champion la ndaanaan la mais dañ ko namoon loolu mu jékki-jékki raal làmb ñëwaat na defaat beneen retour bu am doole parce que yëpp nag ñu ngi koy soutenir ci combat bi di ko ñaanal tamit yàlla defal ko jàmm defal promoteur bi macha allah ko tëgg defal ko tamit adversaire am tey nañu dalal ko dañu waxtaana moom ci préparation bi waxtaana moom ci ay points yu bare ay salaa ci àndal moo nekk ci caméra bi saa su nekk rek ayaa ngeen ciy àndal moo nekk ci micro bi dama ko nuyu moom Alpha Mbeur jox ko mu nuyoo après ñu continuer li nga xamante ne mooy waxtaan bi Alpha ñu ngi lay nuyu di la ziar. waaw mais Aya si loo ne doomu dëkk bi maa ngi lay ziar borom Dakar People am ak doomu ndeyam ñaari doomu benn naari Aïssa Rasoul mais maa ngi leen di ziar di leen bége bu baax a baax di ziar rabu koñ bi El Hadj Diouf waaw c'est pas le marabout c'est Dieu moo fi ne de waaw noonu la demee ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di bége ñëpp waaw yéen a ko fa am. ayca noonu la demee ñoo ko fa am moo tax yox la jëli ko tey ñu jël si ko moom Alpha Mbeur macha allah ku ne xam na ne mi ngi waaj bis bu mag a mag le 11 janvier moom ak ki nga xam mooy Thiatou Kaba Alpha yaa ngi ci wàccaay bi pare naa mbër bu ndaw du waaj day pare naa bu yàgg jotaay bu leen neex nañ dem werante damay daan. ñi werante dañuy werante jotaay bu leen neex. fu waay neex demal nga werante su ma ko jàppee laa muy jeex maa mun maa ëpp doole waaw. mais Alpha dañ la namoo loolu gëj laa gis. maa leen raw moo tax ma waaj bu métti. xam ba may ñëw ba may jugee Maroc andi wu ma woon yaram bi yaramu naar laa andi woon. léegi booy taamul laa de. maa ko mun maa ko doole. yaa ngi ci état de macha allah. damaa liggéey damaa foo dem yeewu suba teel dem saal ñëw ngoon nga dem dîner wala écrit ba contact yi chargé noo faam noo fiim wàññi naa lépp. c'est normal moom doole. daam lu may xaar. def nga ñaata combat rek. benn combat laa bëre. après daw génn waaw. mais ay combat mbapat bëri naa combat mbapat yu bëri. maa ngi mbër yu am na mbër yu bëri ay mbañi kay dañu bëri nañ mbapat. waaw. lu la ko def benn génn da nga yaakaar ne amatoo sens ci làmb ji wala. man may malfaiteur man lu ma dugg dama siy génn nga may ne amoo sens. dañ ma naawtaloon ma seey dem Maroc liggéey waa jàppoon rek. mais liggéey bi toj na. liggéey bi toj na bu yàgg. non loolu dañ ciy def code saa Touba nee na ma def ci code. dañ ciy def code liggéey baa jàppoon mais instant bi liggéey bi toj na. waaw. 5 ans laa laal Maroc. barki Seydina Muhammad waaw. déggoo ni ma la wax li ma gën a metti li ma gën a metti ma mooy benn affaire. le fait que ñoom Ada Fass di lekkee nii xaalis si làmb ñoom Liss Ndiago te mu leen ma ni samay borom lañ su ma leen rawul su ma leen munul munuñu ma. parce que moo tax nag dama war a liggéey. waaw. ayca am na solo noonu la defaat beneen retour am ki nga xamante ne mooy Thiatou Kaba mais pourquoi choix bi nga jékki-jékki jël Thiatou Kaba. non man xaar ma fi kenn xam nga toog boo toogee war a bëre defaat sa retour moom bu la joxee adversaire da ngay jël. mbëri ba ñu Modou Baye Fall wooyee moom sax moo bañ maa ko doon neexal pour combat bi taxaw. parce que dafa war a bëri ñun ay xare lañ dañoo war a bëri suñu biir mais léegi da ngay def làmb gars yi di tànn adversaire di ne kii laay bëree la kii moom ëpp ak yooyu noonu da lay jaral yow nga bañ a mutilation ba nga def dara pour jeex pour mun a jël adversaire soo ko liggéey mbër la comme mbër yëpp champion la ma jël ko ñu bëri parce que benn combat la am waaw yoon la ma jël ko bëreeg moom. yéen ñaar gisante ngeen. gisante nañ waaw mooy li ma la bañ ba combat way taxaw moom moo doon bañ man maa ko doon baax pour mu nangu di ko neexal waaw. maa ko doon neexal di ko ne ngir yàlla yonente bi jëlal avance bi te yàlla rek tax maa ko doon neexal pour ñu bëre waaw instant bii nag jël na ko léegi nag ma fi aw 4-4-2 yëpp ngi toog di xaar ñoo ko faaw. mais dañu gis Alpha par des fois mbër su amee combat gis adversaire am day reculer parce que ñu gis combat bi day tax ba si ñu jékki-jékki combat bi yàqu na. waaw loolu day am man sama combat bi yàlla mu yàqu. bii dañoo teg jeexal bii bakkan lay laaj. Moussa yow Wally Seck sax amul staffu 30 personnes amu ko de man staffu 30 personnes la am. barki Seydina doo ma bàyyi ma benn. staffu waa koñ bi foofu ñu mën loo béyantoo mu dem. ñun dañoo war a góorgóorlu xam nga. te man doomu quartier bi laa doomu 4-4-2 bi. xam nga wax la Thiatou Kaba da nga naa am problème parce que nag gis nga kii sama mbër la xam nga gars yi Sénégal si mbër lañ ma xamee mais kii sama mbër la premier combat maa ko yóbbu mu daan kii ko. gis nga ay dégg moom la bëreel jóge woon fi dem Maroc 5 ans ñëwaat gis nga ay boy yu ne limal ni ay Liss Ndiago ay Ada Fass ay boy yu bëri fii ci lamb ji ay ñoom Zilo ay ñoom Vieto boy yi yëpp
tey jii bu taxoon nekkoon Sénégal fii doon ko ne bëre heure bi dina fekk mu weesu fii si làmb moo waral ma ne ko Thiatou Kaba am nga problème dégg lu mu wax rek dinañ ko suul amul problème sax histoire la dégg ma de lu mu wax dinañ ko suul parce que combat boobu da see war a wanewaat boppam xam nga tey mbër mi toog 5 ans bëre woo ñëwaat yàlla defal la nga am combat kooku boo daanul kenn du daan moo waral ma ne ko Thiatou Kaba incha allahu rabi yow am nga problème lu teng lañ koy tegal lu teng parce que El Hadj nag moo koy indi xam nga ne ku El Hadj du indi El Hadj du ànd ak cuune El Hadj du toow mbër sax du def ak moom émission c'est la première fois nga gis ko Sénégalais nañu xam loolu Alpha Mbër yi nii mbëru El Hadj Diouf la képp ku bëgg El Hadj Diouf da ngay bëgg Alpha Mbër ku bañ El Hadj Diouf bañal Alpha Mbër dama leen di wax de ragal féete de xañ a wërsëg de fii laa dëkk ci koñ mu doon sam boy ñëw bokk benn koñ jàkkaarloo dëggoo ma de Thiatou Kaba am nga problème yow ñun dooraan bu ñu romb mancé de bul bu ñu kepp raatale billaay wallaay buñ la keppee rek non wax baaxul mu ne waa xam fu bu ne xam fi nga jëm loolu rek laa amoon lu ma koy wax boo xam ne Alpha Mbër El Hadj Diouf moo koy indi bu xarañ loo pour nga xam loolu Thiatou Kaba combat nga am ngandi combat nga am nag. non lii lambu quartier bi la. macha allah am na solo li ñu leen wax sànq rek moom lañ dalal tey moom Alpha Mbër doomu Parcelles Modou Baye Fall moo fa jaar muy combat bi la 11 janvier la incha allah moom ak ki nga xamante ne mooy Thiatou Kaba mais gis nañ tamit yaa ngi ci entraînement yi Thiatou Kaba gis nañ ko aussi moom it mu ngi ci tërë ngi nee na yow am nga bis xam nga da nga ne am na bis mais yow nee na am nga xew. barki Seydina Mohamed waxuma ko bu dara nag de booy may bëri nii sax taxul may lii li sama kanam laay xool li ma perte laa war a dawee. barki alxuraanu ko ni bëriwuma pour combat yi laa la booyi nii maa leen mun dama leen njëkk a bëree maa leen mun foofu man li sama kanam dama war a feeg 1 an man balaa saison bi dëj man sama rêve mooy bëri 4 combats bokkuma ak mbër yi nga xam ne si koñ bi bëri ay benn combat après ne si koñ bi di ubbeeku 4 combats laa bëgg a bëri su ma amul combat dem wàcc Iba Mar wala Alain Senghor dem bëri ji yaa ngi comprendre mbër laa te feeg 1 an ma war a lijjënd sama bopp situation yi sax noonu la demee te loolu maa ko fa man maa ko war a def. sànq yaa ngi wax nga ne yaa leen mën mais gis nañ combat bëreegu leen te fi nga toll la mbër bi toll ndax gis nañ bëri tam mi ngi ci terrain bi di entraîné mais est-ce que ñeme nga taxaw xeex ak Thiatou. déggoo li ma la wax su ma ko dumul du ma ko daan. bàyyi li ngay wax. te déggoo sànq dama la ne malfaiteur bi ngay waxal. lamb yi ma gis booy bëri wax yow xam nga sax yow xam nga li ma la wax parce que yàgg nañ te esaat tase nañ fu ne xam nga ne man nante laa mais booy mbër yi laa fi gis laax lamb ji ku si nekk di ubbi di dagg sa yaram te doo ko lekk barki alxur non lu garaaw yow comprendre sax mooy dagg sa yaram te doo ko lekk te duñ ko lekk barki Seydina Muhammad lu garaaw laa lay wax su ma génnee sama combat bii nii na booy préparé sama bët tey ñoom lis njaagoon ay booy yu ndaw la nekk sama morom su ma leen mënuñu ma te ñu ngi lekk seen xaalis macha allah yàlla na leen jig ay Pokola ay Talfa ak keneen ak keneen di ñaanal Talfa ndam mais boo yaa fi fees dell te ñu doon ay nante li ñuy def foofu boobu dañ ma ko dàq man may acteur man du ma figurant de man acteur laa ba nga dal lijjënd sama bopp jàpp booy géem leen dem sama yoon bon. mais sax yaa ngi wax kay da nga demoon Maroc 5 ans nga toog fa est-ce que tamit doo pet repère ak yooyu. repère nante du dof yow nit bu xasee ba dof rek dof yëgatul dara man nante laa man déggu maa ngi mañi kay rek moom ëpp tur si làmb tey mais dama ko daan jël bu rëy ay mañi kay rek booyee noonu. yaa ngi comprendre man nante laa. mais Mbagnick tamit fi doon bëriwaat yow tamit bëriwaat. waaw déggoo li ma la xam nga Mbagnick champion la te moom laa jàpp noggatu ko daan ko mbabat waxuma la ak man su ma ñëwee lamb arène du ma ngaaga man ba combat préparation Modou bi rek man maa ngi si woon boo yëpp maa ngi leen doon jàppale contact te mbër yi di bëree di lekk xaalis si lamb ji doon ay champion maa ngi ñoom ñu ngi dalante si contact te day metti waaw léegi nga may ne ay Thiatou Kaba benn jooy la arbitre day sifflé moo laal juróom-ñaari salaatul faatiha xoola bu ñëwee ma ñëw bu ñëwul ma ñëw fekk ko fa duma ko daan ko meex lii baa mi waaye boo yi nga xam ne dañuy entraîné duñu am duñu lekk amuñu luy reer boo yi xiif yi dañuy entraîné ba pay di xiif toog ci ruqi di ñaar reer mais waaw man damaa ne booy tamit ñi leen yor tamit dañ leen di jox dañ maa abonné reer 1 mois ñang baalo daf ma abonné reer 1 mois barki Seydina Mohamed bu dee ndéegi rek garaawul man gars yi ñoo koy gérer fii dama yeewu dem saal ñëwaat yow sax xam nga su ma ñëwee dem saal ñëw sangu ndéegi nelaw naa ba 14 heures barki Seydina man sama boo gisee changement bi di nga xam ne kii mu ngi liggéey par rapport ak ba may soog a jógee Maroc damay nelaw ba 14 heures 15 heures su ma ñëwee añ dallu 16 heures xëppoo ndox jàpp julli dem géej wala ma dem dindee
entraîné lamb rek lamb aw ma leneen. mais Alpha Mbeur bi ngay communiquer nii est-ce que nekkul da nga xeeb sa adversaire tamit te des fois dañuy faral di wax naa da ngay xeeb sa xawma lan mu lakk sa xawma du ma ko eggal. barki Seydina Mohamed waxuma ko pour dara nag mais catégorie bii lañ may booleel maa leen mun. dama leen mun barki alxuraan dama leen mun. te dégg xam nga gis naa yenn booy ne bi di dodolu genre Laurent yi ku si nekk di dagg sa yaram barki alxuraanu karim ku ma taseeg stade dama lay noo yàlla na ma yàlla suturaal ba sama combat bi jàll mais ku ma si fekk stade dañuy bëri wal ma noo ko la ay Laurent Ndiago ay Boy Plateau ñun moom sax dofuñu ba di ma jël ay Alliance Baldé ay dun bu faas boo yaa ngi fi fees jël ku si nekk di dagg sa yaram te doo ko lekk barki Seydina Mohamed maa leen mun la 11 maa ko fa am quartier bi yëpp man la ñuy xaar. mais ñuy wax ne Thiatou Kaba moo la dàq bëri na. man mbër daf ma dàq bëre. déggoo parcelle waxuma pour dara waxuma pour caméra yeeg yooyu noonu mais booy génnee 10 mbër yi dàq bëre parcelle man force la ma siy bokk force la ban mbër moom fi dàq bëre man kenn moo fi bëre ma xam ne kii li muy bëre jaaxal na ma muy Modou Lo parce que ñun luñ def xam na ko xam na fu mu ñuy xaar à part kooku noonu gisuma mbër buñ dàq bëre parcelle. déggoo ñun ay acteur lañ si quartier bi du ñu ay figurant boo gisee sax wax bi du bëri nii parce que dama foog ma wanewaat sama bopp su ma wanee sama bopp la gars yi de xam ne malfaiteur bi ñëw na waaw kay. combat bi boo ci daanee xam nga fi mu la yóbbu ci làmb. man ngay wax man ngay wax loolu. xam fi may yóbbu kay moo tax may àndee na ma neen soir non femme non film non maladie booy dañ maa réunion 30 personnes estaf ba ngay bàyyi dawal moto affaire yu bëri sa waay. dañu bañ combat bi yàqu nga. waaw bàyyi dawal ak yeneen ak yeneen ñun lii su may jënd reer des fois nii booy dañ may ñëw di ma jiit ak man ma jënd reer ba bay dugaat barki seen naa ma xam naa li may xaar nante la am bëgg si kër yi dama see bëgg dama bëgg ay millions dama bëgg lépp lamb ba mu ko mën a may xam naa li may xaar. waaw muy wàcc combat actuellement ni mu demee nii xam nga li ngay wàññi quoi. non man avant waaj combat sax man dama xam li may xaar xam nga nit boo xamee lay xaar quartier boo xamee 400 et quelques maisons ñetti mouvement fi nekk kon yow xam nga lay xaar quartier bi ñëppay wax. ñetti mouvement fi nekk. di nga siiw ni faatee te man quartier bi man maay seule personne mbër boo xamee exemple quartier bi ba quartier bi daj kër bu ma neexee dugg fa kër ba ni quartier bi toj yëpp kër bu ma neex laay dugg koñ bu ma neex laay fréquenté waaw parce que dama siy gars yi jàmm comme damay wër di tooñante ak ñoom buñ ma daanee man xam naa lii moom la demee. moo tax maa ngi liggéey ni nga samp jaaga taxaw xeex ak Thiatou Kaba am Jóob beeg joxal njaay bi taxar naa si. Jóob ak Faal ak Sekk ñoo si yem bu arbitre sifflé laa la wax bu ma xaaree 30 secondes ñëw ma fekk ko fa. la nga fay fekk xam nga boo demee. yow après ngay comprendre. man kay damaa bëgg a comprendre nag. déggoo genre game yooyu du ma daan ay mboru showbiz ak mboru appartement yooyu daanuñu ma. ay mboru showbiz mboru appartement du ma daan man dof laa yow xam nga ni ku yor ñeenti kayit du dof xam nga ni yow ay booy yi nii wala ñu la mën a sonal man ñeenti kayit du dof laa yor. instant bii nii traitement yi arrêté na bu saison bi tëjee ma 4 assuré sama 4 victoire delluwaat Maroc dem 36 hôpitalu Maroc yi dof bi waaw mais nii fan baaw ak dara xel mënatuñ ci man dara léegi instant bii damay bàyyi assuré 4 combats wala 3 combats dama bëgg naa dugaat Maroc su ma duggee Maroc dem 36 hôpital wu Rabat bi ma faju waaw. noonu la demee yow ñoo ngi écrit ba fekk nga ma fa ngay jël kan sax kan nga doon jël. Mbacke Faye xaw ma óobali. non Mbacke Faye ñoo ngi écrit ba waaw déggoo li ma la wax xam naa li may xaar déggoo booy barki seen naam quartier bi dañoo booy xam nga lu gën a dañ ne damay def open press ñoom loolu la ñu wax nee nañ man damay def open press force ay ñoom Assane Fall globalité sànq la ma yónnee xaalis pour defar drapeau yooyu noonu pour jàpp si jënd si billet ak son bu télécom démb dem naa place am yaa ngi comprendre man quartier bi man lañu yaakaar nee naa la Modou Lo bientôt mu off lamb ji parce que ñun bëgguñu di toog di seetaat Modou Lo ay nit di ko yeb genre Abou Diassé yeeg ay kolifa yi nga xam ay défaite rek lañ tegle 250 défaite lañ am daanu ñu mbët te seen défaite dafa ñaaw moom dañ leen di daan di leen koŋ ñii ñu leen di mbot ba seen digg yi ñun loolu dañoo bëgg mu deñ ñun ñoo war a góorgóorlu ñun mbër yu parcelle dafay xam nga léegi man mii dëkk interdit dëkk si 4-4-2 bi te Modou doomu 4-4-2 la ñun c'est normal ñu góorgóorlu dañoo war a góorgóorlu pour feeg
un an et demi fekk na am niveau boo xam ne ñun dañ fa yegg ba mbër Modou tey kenn du taxaw di wax ak moom parce que Modou bientôt ñaan nañ yàlla mu bàyyi parce que koñ bi xaaj yëpp feebar nañ ñii cardiaque nañ ñii lii parce que ndax SRS. ñëpp neñ mu bàyyi moom. waaw léegi nag ñun li si des ñun ñoo war a modali. barki alxuraan dama koy def. man moom xaw ma luy xew de mais bu neexee yàlla dama koy def. lan mooy secret parcelle ak mburu parcelle yi nga xam ñu ngi ci parcelle di entraîner gis nañ tamit 100% bi nga xamante ni am na écurie Rock Énergie ak parcelle mbooloo ak jàmbaar Wassil académie gis nañ écurie yëpp benn la Alpha Mbeur mën na dem tey Rock Énergie entraînement mën na dem tey jàmbaar entraînement secret parcelle. non ñun ñëpp ñoo far xam nga fii ñun dañoo defandoo lépp tey dolli yi rek ñooy ñëw bëgg a après créer lii mais bu ñu nee ba ci biir nañuy comprendre. dolli yi mooy ñu ci bokkutoo. waa ñi si bokkul. mais tey El Hadj bi bu ko neexee dem fu ko neex si parcelle bi kan ma koy tere parce que drapeau parcelle lay teewal bu ko neexoon yam géej waaye xam nga man bu ma neexee dem écurie bu ma neex man nag aw ma habitude di dem yenn écurie yu bëri man à part préparation mo loolu si ëpp Rock Énergie laa ne xam nga mais man bu ma neexee dem jàmbaar parce que samay frère ñoo fa nekk ak samay mbokku mbër maa ngi Rock Énergie bu ma neexee dem beneen écurie ñun ñëpp benn la fii daal saa yi ku nekk te wërsëg ngay lay mais teewul ay mbër lañ te mbër moom ca doo nga war a doon waaw kay mais teewul ñun ñoo bokk ndey ak baay ku si bëree da ngay ñëwee sa morom mu daan parce que tey kooku bu daanee yow sa engagement la yow mi dëgg parce que làmb day dundaat sa gox looloo tax te làmb bu dundee sa gox rek mooy waral promoteur yi nañ daw si yoon wuy si leen noonu la demee. loo wax sa adversaire mi ngi lay seetaan. na préparé bu arbitre sifflé fu mu taxaw naa fa fekk dama koy duma daan ko. moom lii moo ñu boole di laxoon ma koy neexal pour combat bi taxaw parce que pour combat bi taxaw la man maa ko doon saraxu di ko neexal. pour kaa ñu bëree yow boo demee ma dem après dañuy ne fii di wutaat adversaire te lamb mooy suñu métier. bañ na ko sax ba ñuy boobu dama wàññi poids naan sama limon bu bëri mais combat bi dama ñoo jaral. mais par rapport bi ma lay mujjee gis kii nga de xaw nga wàññi. yow comprendre doo sax déggoo li ma la wax. physique bu doy moo bu doole foofu xam nga tey mooy soo jógee Maroc dama ñëw lekk xub si naan temps ak temps yi meeg yooyu noonu xam nga xariraay ñëw neewi jàpp ne am naa doole mais nii boo physiqueaatee da ngay ñuulaat man ñuulee moon nii xam nga en tout cas daal boo bëggee dégg-dëgg 8 kilos poobar laa jënd ak 8 kilos kaani moom laa dajale ba mu fees jox booy ñu wis ko si quartier bi man quartier bu ma si jàmm yaa ngi comprendre gaa yaa ngi waaj te gars yi am na benn nante bu nekk Ngor bu ñuy waaj a faj benn yor ay fou yu muy faj mais commandé naa fay business sa benn gaan daf may ñetti keesu fudi lu garaaw laa lay wax de daf may ñetti keesu fudi ñetti douzaine jour combat bi nante bu ñëwee ku ci nekk li nga moom di nga ko jël bu at bi sifflé ma jàpp sa waay daan ko waaw kay Aïcha am na solo macha allah mais Alpha duñ dem ba ñëw nag te waxuñu ci li nga xamante ne mooy titre roi des arènes bi ndax gis nañ ki nga xamante ne mooy Siteu gis nañ keroog seen dernière face to face bi ñu defoon ndax yow ku la xam la ak Modou Lo roi des arènes mais nu gisee keroog ñaari xale nag gis nañ benn instant nee nañ Siteu dafa manque de respect Modou Lo mais ñu ci bëri nañ Modou Lo moo njëkkee loolu. xam nga mooy booyam Baadoola moo xamul yee laa. kuy Baadoola yi. Siteu du nit Siteu tey bu bëggee exemple tey moom champion la mbër bu mag la. moom bu bëggee dem ba doon mbëru mag ñun ñu dem ba yëg si kaw respecté ko moom mooy wane exemple bii tax ñun ñu respecté ko xam nga tey Modou bu ko neexoon du bëri Siteu xam nga li ma la wax tey Modou bu ko neexoon day dem jëli Sa Thiès wala mu dem jëli Tapha Tine Modou amul lu muy prouvé si làmb Modou def na lépp boo làmb moom boo demee ba doon roi nag yow dese la too nit ñi dara Modou def na lépp tey Modou bu ñëwee yéena lay millions ñëw kaa ñu bëree ñu tëgg làmb ji jàll yow budul dee sax nga am respect ay di wax ak nit yi dama lay ñëw sax tey ñun buñ taxawoon ñun interview yi ñu def yëpp duñ taxaw ba wax Siteu lu ñaaw xanaa ñi mu àndal dañuy xaw a sànni xeer mais Siteu ñun duñ taxaw di ko wax lu ñaaw xam nga parce que du yoon champion la man dama rëccu sax man après ñun waa passé dañoo mujj am luñ metti parce que lan moo tax le fait que Modou di may kii chance bay bëre ak moom ba lii di am sax yebel di si dugg te Siteu warul yeb Modou lamb ji nag lu war a amaat la lamb ju neex la dañ ko war a tegaat. est-ce que tamit nekkul li ko Modou wax ka ni waruñu laa encouragé ci ñàkk jom ak yooyu. daa ñàkk jom daa ñàkk jom. est-ce que Modou doon la ko waroon a waxee. barki Seydina Mohamed daa ñàkk jom dëgg bi moo neexul la. mënu woon gën a rafet communication bi ni mu ko waxee noonu. non la ñàkk boo koy wax léegi yow exemple ñàkk jom boo koy waxee si beneen façon nan nga koy waxee léegi. non xam nga boo ko nee day daw mu gën a mer mais boo ko nee ñàkk jom xam nañ dafa ñàkk jom parce que munoo taxaw sa moroomu góor laa la wax góor bu la ëppul doole ñaari yoon munul léegi yow sa moroomu góor waroon sax nangu
mu lay dóor ngay daw di arrière yenn arrière bay woy bay daw Siteu daa daw làmb yëpp man jàmm gën ay nante fa nekk ay baafaar fa nekk ñoom bu dee ay nante lan rek ñoom bu ñu gisee li Siteu def rek ñoom war nañ xam ne kii kat cuub na drapeau bi te gars yi day ne deret tuuru moo gën drapeau bi cuub mais Siteu foo dafa cuub drapeau bi parce que drapeau waa jàmm gën ku dëgg jàmm gën walu arrière parce que ay baafaar lañ ay nante fa nekk de jàmm gën amul ngaaga booy fa nekk yëpp dañoo am fit léegi lan la ñuy xoolee ñoom ba seen nante ki ñu ne moom mooy borom kër gi moo tax borom dëkk yi bu ñëwee jëlee ko fa rek comme moom mooy borom kër gi léegi borom kër nag borom dëkk daa xëcc ci moom noonu la demee mais làmb la woon jeex na léegi Modou léegi nag pour ñu bërewaat ko foog ñu wut kaas rek waaw mooy li ma la wax doon ngaaga la yëfu ngaaga la rek benn côté man du ma si balaame Lamine Samba parce que ba Lamine Samba tamit bu waxee loolu rek Siteu mun na andi xelu xale ne du ma ko soxla mais loolu sax du si dara loolu garaawul mais Siteu mooy ngaaga parce que Siteu moo fay ay millions de après moom la réputation am di yàqu tey bu dee ba doon fi benn mbër bu mag nii doon ba roi des arènes man bu ma neexee ne ko du sama roi des arènes parce que daanu ma du dara yaa ngi comprendre noonu la demee nag mais pour combat bi amaan moom nañ leen tëj ci case rek te yàlla tax ñu tëj baare si kaw te dañ ne foofu sax abandon mun na fa am mais boo fëggee tapé bi sax du tax ñu arrêté na kenn dee rek waaw. mais combat bi il faut ñu leeralaat ko de. non loolu pour leeral condition yooyu mooy tax ñu leeralaat ko. tëj kaas ba pare fàtte si kaw te boo tapé tapé sax du tax ñu arrêté bu ñu sàndee musuwaar sax wala serviette du tax ñu arrêté ba kenn dee rek. mais ñoom pimpi nee na titre baa nga passé. baal ma pimpi ay sulaalu yàqu yooyu lañu. baal ma suñu li El Hadj wax rek xaw ma nan la nit di tuddee pimpi. pimpi turu bërsi allemand yi turu xaj yooyu noonu kooku foo ma ak moom mag man waaw man foo ma ak moom mag foo ma ak pimpi. mais waa jàmm gën nee na yéen fi mu toll du ngeen amati jàmm yéen fekk andiwu leen titre roi des arènes teg ko ci bopp Siteu du ngeen am jàmm. ku si am la metti daal mbiru jàmm gën ñi nekk jàmm gën te ñu nekk samay morom man Alpha Mbeur nañ jël sama avance. yeneen ñi tolloog Franc nañ jël avance Franc ñeneen ñu toll kooku tàppet la kooku déggoo sax te benn message nag laa jox mbër yi nañ bàyyi di bëreeg Abdou Diassé barki alxuraan dinañ ko rey see saat bi koo xam ne heure bu bëree nga dóor ko ba bopp bi dugg si suuf bi à tout moment crime mun na si am te nit ñi am problème rek dafa bëri amatuñu temps wu nekk fii di stressé wu xalaat Abdou Diassé lii lañ ko dóor mu dee wa kon maa ko dóor mu dee loolu laa moom lu may wax baal loolu maa ngi waaj sama combat le 11 janvier di si woo waa quartier bi yëpp di si woo Mansour Ba DG di si woo Mansour Ba mu jàpp si bu baax a baax a baax di si woo Fall Paradise ak Soye bu Télécom moom sama DG la Soye bu mu ngi siy jàpp mais na si gën a jàpp ak Assane Fall Global Tachil Assane Fall la mu bëgg waa Parcelles ñu jàppale ko la ñuy dem feneen di jënd ay tisi ay asalem ak ay sànnak ak yooyu noonu nañ dem si Assane Fall mu jaay leen tisi yu baax te moom doomu dëkk bi la ak Ousmane Ndour moom tamit ay tisi lay jaay asalem moom sama grand la yaa ngi comprendre di si woo Fall Paradise bu baax a baax a baax waaw di si woo Fall Paradise di si woo waa Parcelles yëpp rawatina waa Boldof ak waa Maroc yaa ngi comprendre waa Maroc mooy waa Timéra solidarité parce que ñu ngi waa Maroc waa Timéra solidarité mooy association bi nekk foofu noonu di ko joxe si turu président Ousmane Seydi ak AIC bi ñoom Pimpi booy TP centre d'appel waa Assa assurance waa di si at ñëpp di woo waa 10 na gaay ñëw jàpp si di woo waa Parcelles 1 ba 26 di woo waa Rock Énergie yaa ngi comprendre di si woo bi sam benn copain Assane Mbaye moom xel bi neexul sam benn copain Assane Mbaye la tudd moom xel bi neexul des fois da ngay nekk di def interview sax mu lay romb di la sànni xeer di si woo Assane Mbaye dégg nga di wax Modou Baye Fall jarul muy yaa xam ne dinañ géem stade bi ba géem li si ginnaaw di boo gaa yëpp ay Viétal sama grand Viétal mu ngi sama 5000 ba léegi joxaguma ko sama grand Viétal ak Papis Badji moom mu ngi sonn samay mbir ak Ñang Baalo waaw di wax Mansour Ba ñu ngi koy jaajëfal parce que gis nañ ñu muy sonnee si waa Parcelles waa kay newul li El Hadj Diouf taxaw mais Mansour Ba day sonn si waa Parcelles surtout mbëru Parcelles ku si am combat mu jël sa xaalis rawatina Père Ba di ko ñaanal yàlla na ko yàlla defal jàmm Père Ba bàyyi ko fi ba si kanama waaw mais surtout Mansour Ba dama si insisté moom di ko woo si combat bu ñëw jàpp si xam ni doomu 4-4-2 moo xewle fii Parcelles ak lu mun a xew bu dee maire nga bëgg a doon ak loo bëgg a gagné boo ñëwul indi di soo ko gagné fii mooy capitalu Parcelles yaa ngi comprendre Mansour Ba nag na ñëw jàpp si
na ñëw jàppale ñu bu baax a baax a baax parce que moom am nañ ci moom yaakaar gis nañ taxawaayam gis nañ ni muy sonnee si affaire yi waaw kay di si woo gaa yëpp ak Ahmed Mor sam benn copain waaw moom taalibe Seex mu ngi may defal ay wirdu yu garaaw ay salaatul faatiha noonu la demee nag di si woo ñëpp waaw kay 4-4-2 bi waaw. mafia yëpp nañ ñëw. noonu la demee dara du xew te dara du mën a xew barki alxuraanu karim mais daal la 11 daal na gaa yi waaj ku ñëw naa la may tige néew ma fi di jaay kenn tige may ngay def yow. damay dem samay jees ñu jàppale ma ba jënd ay tige su ma ñëwee may ko booy nante yëpp may ko booy ma jaayuma kenn booy yëpp dama leen di may tige bu neexee yàlla na booy yooyu ñëpp ñëw jàpp si ñu jàpp daan waaw noonu la demee. ayca am na solo macha allah ñu dalaloon ko tey moom Alpha Mbeur Modou Baye Fall moo fa jaar am na combat boo xam ne macha allah moom it mi ngi ci wàccaay muy le 11 janvier moom ak ki nga xamante ne mooy Thiatou Kaba. Modou Baye Fall moo jaar foofu ñu félicité war ko bu baax a baax encouragé ko te xale la waaye am na jom moom Modou Baye Fall xale la waaye boo xoolee xale yi nga xamante ne làmb xamagu leen mi ngi leen di tëggal ngir làmb xam leen kon ñu ngi lay jaajëfal ci loolu tey ñu andi leen ko moom Alpha Mbeur ñu jaajëfal ñëpp kontaan yi ñëpp ok loo ci yokkaat. non dama fàtte woo sama waa dëgg waa Fuuta xam nga man Haalpulaar laa waaw mi ɗon nodda bandiraɓam Haalpulaar ɓe fof boynaji naaɓe Wourossogui Rumde Sinthiou maa ngi woo ñëpp mi ɗon nodda ɓe kamɓe fof ha ɓe ara ɓe walla kam par ce que komi ɓinguel mabɓe min komi Fuutanke mi ala ko ɓuuri Fuuta miɗon nodda boynaji naaɓe fof en même temps miɗon nodda Ablaye Salli Sall ɓe waɗana kam hen duwaw no feewi par ce que won momi sippirto omo heewi haala te o wi jolfuɓeɓe Haalpulaar waaye ma ko dara lenam bëgg nañ si ñëpp jàpp suñu waa dëkk nañ ñëw ñu jàpp si waa Wourossogui waa Boynaaji bi ma dëkk Sinthiou Rumde di woo autorités yi nekk Boynaaji ak waa Fuuta yëpp waa kay ñun ay Fuutanke lañaa di si woo nante yëpp nag nante yëpp ñëw jàpp si di ñaanal Bécaye day bëri si jour bi ak Aziz Banana ak Sow Gueye ak Djili sam benn frère di ñaanal Talfa lendemain combat si lay bëre ak Tafa Mbouran waa kay di si woo nante yëpp na si ñëpp ñëw jàpp noonu la demee nag yéen a ko fa am waaw. ayca ñoo ko fa am moo tax tey ñu jël si ko moom Alpha Mbeur ñu jaajëfal ko kontaanee ko di leen fàttali combat bi la 11 janvier la Modou Baye Fall moo jaar foofu moom ak ki nga xamante ne mooy Thiatou Kaba di wax rek gars yi nañ ko wàcc ndax combat la boo xamante ne combat bu ama am solo ndax combat la boo xamante ne Alpha moom mi ngi ci wàccaay bu baax a baax saa su nekk rek noonu lay demee comme ni ngeen leen toppalee li nga xamante ne mooy spécial lamb Aïcha laa ci àndaloon moo nekk ci caméra bi saa su nekk rek ayaa ngeen ciy àndal moo ne ci micro bi ñu ngi jaajëfal ñëpp di kontaanee ñëpp di jox ñëpp dig daje beneen yoon ci beneen émission spécial lamb jërë ngeen jëf